tey café au lait lañ leen di proposer ñu def noonu dina am pëndax meew dina am lait concentré non sucré dina am sama bos dama ciy def café instantané daal di ci def aussi ndox ingrédients yooyu daal la ñuy soxla ak suukar ku mu neex substituer suukar bi ak lait concentré sucré ak suñu fouet donc dañuy jël fi ñuy defar suñu café au lait bi daal di jiital lait concentré non sucré bi doog a def ingrédients yi nekk pëndëx pour mu bañ a tag ci suuf daal di koy yëngal jël suñu fouet commencé di leen bati fii suukar laa utiliser donc ku mu neex nga def lait concentré sucré bi mu daal di remplacer suukar bi et puis nga def ko rek nu sa noo bëggee safaayu suukar rek noonu nga koy defee donc ñu koy yëngal di ko bati ko café bati café Nescafé frappé daal di koy def noonu pour rek histoire de donji yëpp kii seey ak suukar bi aussi daal di seey léegi looy gën a dem nga remonter di ci sotti ndox di dem di yëngal ku nekk consistance bi ci yow la dépendre ku bëgg a utiliser lait frais tamit nga def loolu au lieu de pëndax meew man pëndax meew bi moo ma gën dàqal parce que dafay gën a crème nga gis ne noonu mu ngi commencé di fuur nga continuer rek di bati di remonter mu neex tamit def ko ci beneen récipient daal di koy transférer ci sa cafetière donc ñu ngi am foofu ñaari côté yi benn bi moo gënoon a saf café que beneen bi donc loolu lañ leen proposé woon mën nga ci defar en grande quantité dugal ci sa frigo donc ba beneen ak yeneen astuce